siyaar bi Serigne Cheikh Diaw Mansour mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal mbooloo mi àndal ñëpp ñu yàgg fi loolu te wér tey rafet lu baax kii bi ni muy demee ñu ci sant yàlla baax waaw màggal gi ñu ngi ci barki démb ba tey ñu ngi ci fan yi yàlla def nañ suñuy daayira def nañ suñu yëpp ba mu yegg maanaam ànd noonu lépp kàddu yëpp ànd nañ jubóo nañ ci léegi bi ñu ñëwee démb togg nañ juróom-benni mbana ak reer bi togg nañ ñaari mbana ak suñu cere defar suñu xéewal yu baax a baax daal biñ xëyee suba teel yeewu nañ ay seeteer yooyu ñëw liggéey tàmm lañ liggéey bi génne nañ suñuy mbana ak suñu cin ñu ngi war a sóor 20 mbana lañ taal fas yéene 20 mbana lañ taal léegi mbana ku nekk ñu ngi ci war a def juróom-benn litre diw juróom-benn litre gone it góorgóorlu waat bu baax a baax teel a xëy si ñëpp am passif bu baax a baax te ñuy santaat bu baax nag gone yi nga xëy mooy jiite léegi ndax gone yi ñu am passif lañ buñ xëyee fajar la ñuy jóg léegi nekk ci passif bi wax dëgg ñun mag ñi léegi daanaka liñ leen di digal bëri raxasal lañ leen di defal ak yooyu waaye passif bi moom gone yi ñu ngi ci bu baax a baax wax dëgg yàlla ni ngeen ko fondement yi moom yàlla na gën a man yàlla gën a yokk man ñun ñi nga xëy ñooy mag ñi ni nga defe daan defee ñu defee ne ko ñu bëggee suñu xol sedd na ci guy wax dëgg yàlla macha allah wax dëgg yàlla koy góorgóorlu nañ kenn ku ne poste bañ la jox yaa nga ca kenn ku ne poste bañ la jox yaa nga ca dawoo ci res dawoo ci leen yaa ngi ci liggéey la nga ca war a liggéey kon nag ñu ngi leen ci sant waat bu baax a baax a baax ci gàtt ay maanaam mooy Serigne Mbacke Diop tàmbale ko Serigne Mbacke Diop ma xëy moo jiite organisateurs yi ak Mbacke Sey ñoom ak ñëpp ñu leen di siyaare wax dëgg yàlla fas nañu yéene ak raxaskat yi ñu ngi leen di sant yàlla bu baax a baax a baax ak ñi nga xëy ñoo yore baas bi ñu ngi leen sant ba yàlla bu baax a baax ñu ngi sant yàlla organisateurs yi nga xëy ñoo nekk ci waa waañ it macha allah ñooñu moom daanaka fu laa fa gën a féete moo tax foofu laay gën a mën a soññee fi ma féete foofu laay gën a mën a soññee lépp ñu ngi ciy góorgóorlu te fas yéene togg nañ xéewal yi ma xëy macha allah ni pare nañ ni fas yéene nañ koo joxe ba nga xëy maanaam sëriñ si kilifa yi nga xëy maanaam moom lañ njëkkee leen ba nga xëy ni mu rafet ñu defee ne ko doo génn ci bitti jox leen xéewal yi ñu def ko ni ñu ko war a bëggee ndax loolu rek lu rafet lañ bëgg te lu rafet lañ bëgg bu ngoon jotee ñu fas yéene génne waat xéewali reer yi fas yéene koo def ko ni ñu ko bëggee ñu defee ne ko loolu daal lañ ci bëggee waa baax a baax jërëjëf soxna Ndeye Saly kon xanaa dañuy ñëw ci suñu yaa Faa Jama rek mu yëkkati ci ay kàddu lan nga ñu dool ci kàddu yooyu ci yaay yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa taala wa barakaatu yéen mbokki julli yi kenn ku ne maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant nuyoo bi di ko commencé sëñ Mbacke Seye ak ñi manda dayre bi yëpp gone góor yi wax dëgg yàlla dayre bi moom ñoo ngi sant yàlla rek ndax dayre bi moom gone yi yëpp jàmbaalan gone seen pësef man na ñu leen def loo ñu def ko ñu leen tere ñu bàyyi wax dëgg yàlla seen yitte mën na sëkk gone yi jàmbaar lan lool waaw xale yi jàmbaar lan lool man daal gone yi maa ngi leen di ñaanal yàlla li ñu fondement yàlla nañ ko raax jàmbaar lan li ñu fondement rek yàlla nañ ko raax ndax wax dëgg yàlla àndoon nañu pësteefu noonu ndax démb wax dëgg yàlla sóor nañ ñeenti mbana tey jii 20 mbana ak juróom-benn litre diw ak 20 culey ceeb ci ne 20 culey ceeb lañ def fas yéene wun dara manqué wax dëgg yàlla reer bi fas yéene ñaanu yàlla reer bi dara manqué si nan ko doxalee woon rek lañ koy doxale waa ren ñu maa ngi leen di ñaan si yàlla nag ñu ko teewee ren bu déwee ne yàlla nañ ko teewee si barke maam borom Touba ak Cheikh Ibra barke Baye Sëñ Diaw Mansour barke Sëñ Cheikh Diaw yàlla na ngeen fi yàgg lool gone yi te wér yàlla may leen borom kër yu baax góor ñi yàlla may jabar yu baax yu leen mën a terata mën leen yor ñu fekke waaw ma ne maa ngi topp seen gannaaw rek ma ne maa ngi seenu meer rek maa ngi seen gannaaw rek waaw jërë leen jëf